tay nak mom xamna ni fi ma ñew ni mom dina fi mëna tranquille xam nga xalaataat limay def ngir mëna liggéeyat mo liggéeyé liggéey bu woor ñew confirmer ndax faqasal wor mo ko dama wara confirmer ñew def lo xamne ñepp dinañ xamne ki ka dafa juumon ndax dafa am ci lu mu joggé xam nga ñew am ben faqasal té loolu waruma ko sama supporter dafa dama leena tamal ay ndam dan rek moma war le 30 juin inshallah dina indi war lo xamne ñepp dinañ xamne GAKOU 2 def na retour ñepp dinañ xamne GAKOU 2 GAKOU 2 mañ xamul ñewal na pable sum sax lolo weso ma baka ñom na do nga boy kar yo profi ji lo or ñom na ma ga fagit kay ci yangeen jari fagit kay ci yangeen jangi jofno xijilo yow na ma ga fagit kay ci yangeen jangi por magit no nge won wawe wa ga di mo dal Albourakh Events Safano dirke malkama go gor matam beskendo yaay Tangan marka so pinjo goina minyana chona njomna e Safando dirke malaka mago kor matrambes kendo yai Fatangan marka so pinjo goina minyana chona njomna e Safando dirke malaka mago kor matrambes kendo yai Fatangan marka so pinjo goina minyana chona njomna e Safando dirke malaka mago kor matrambes kendo yai Fatangan marka so pinjo goina minyana chona njomna e Ordinateur aroka nga kam khelke fo panjalo Foko la serer fatindam tinwai Chosano khanga nyowai Ordinateur aroka nga kam khelke fo panjalo Foko la serer fatindam tinwai Chosano khanga nyowai Ordinateur aroka nga kam khelke fo panjalo Fogola serer fatindam tinwai Chosano haga nyowai Naharne warna revyo Kola beka kiran yai Bagodanei Masyo tina ibnun buda Yonde bonga Fanyuna troka jofkai Naharne warna revyo Kola beka kiran yai Bagodanei Masyo tina ibnun buda Yonde bonga Fanyuna troka jofkai Naharne warna revyo kolo beka kiran yai bagodanei Maso te naiv non buda yonde bonga Panyona toka jofkai Mide na momo va bola mdado khaya Ikeref na kanyan Sitne rok de jaske nyo venja bekin Elu mfoto mointo moito Mide na momo va bola mdado khaya Ikeref na kanyan Sitne rog de jaske nyo benja bekin Elu mfoto mointo moito e Atna refa kem tan de ohanu sa duba venyangan Kenyo vembuk na jeke yodi bayo vtok Job my sap
Events bi nga xamné def nañ ay innovation def nañ lañ wara develop promotion bi baxna lepp luñ wara def nañ fay nañ ñu xaaliss ñew def nañ luñ wara develop kon ñun ñoo leen déssel té bu soobé yalla dinañ mobiliser dinañ def luñ wara def lepp ñu ñewé dinañ daan ñu ci soobé sporté fait inshallah first time body.